abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaara leen baal àq di leen ko baalu dellu siwaat sunu ci daara ji sunu téere bi di bughyatul muslimin wa kifayatul waa'izin wal mutta'izin tey nag ñu ngi war a tàmbali ci ñetteelu leçon bi ci téere bi muy wàllu al wudu wa ghusl janaaba muy njàpp ak sangu janaaba beneen buntu bi di ñeenteelu buntu bi muy wujubu jumaa war gi jumaa war ci kaw jullit ñaari buntu yooyu la ñuy boole tey incha allah bu soobee yàlla al wudu wal ghusl janaaba buntu bi day wax ci njàpp ak sangu janaaba mooy sangu sobe qaala allahu tabaraka wa taala yàlla mu tedd mu kawe mi wax na ci alquran nee na yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum am téere yu def wa arjulakum ila alkaabayni wa in kuntum junuban fa daharu suratul maida yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te gëm gi wér lool nee na bu ngeen jógatee jëm ci julli na ngeen raxas seen xar kanam mooy njàpp maanaam na nga jàpp mooy ndax yàlla moom ñeenti farata yi la wax ci alquran mooy faxsilu wujuhakum na ngeen raxas seen xar kanam mooy njàpp mooy sëlmu wa aydiyakum ilal marafiq ngeen raxas seeni loxo ba mu àgg ci conci muy ñaar ñetteel bi mooy wamsahu bi ruusikum na ngeen masa seen bopp ñeenteel bi mooy wa arjulakum ilal kaabayni ngeen raxas seen tànk ba mu àgg ci dojoor yi wa in kuntum junuban fa daharu ne su fekkee ni ak da ngeen a amee sobe na ngeen dem sangu ji ba set doog a ñëw doog a julli wa ala kulli haalin kon muy benn loolu yonent bi yàlla subhaanahu wa taala moo ko santaane ci alquran muy suratul maida kon kuy jàpp raxas sa xar kanam farata la raxasay loxo ba ci conc yi farata la masa bopp yóbbu bi farata la raxas say tànk ba ci dojoor yi yooyu farata la mu des nag yéene ak ragg ak gaaw mu nga kon su ko defee yooyu ñu daal di koy xam incha allah beneen bi wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la salaata liman la wudua lahu wala wudua liman la yazkuru isma allahi alayhi rawahu abu daawud wa tirmisi ñoo solo hadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii day amul julli la salaata kii day amul julli ñu ne kan mooy koo xam ne dafa julli te ku amul njàpp bu jullee julli bi wérut waaye njàpp it du wér ci liman lam yazkur ismallahi koo xam ne bi muy jàpp newul bismillahi kon moom tamit amul njàpp kon ku julli te amuloo njàpp amuloo julli waaye ku jàpp it te waxoo bismillahi bi ngay jàpp na nga xam ne amuloo njàpp kon boo jullee baaxut rawahu abu daawud wa tirmisi ñoo ko solo beneen bi wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tuqbalu salaata man ahdasa hatta yatawadda axrajahu buxaari wa muslim ñoo génnee hadis boobu am na beneen wa fi riwaayati laa tuqbalu salaata bi gayri tahuur am na beneen riwaaya bu wax leneen mooy riwaaya bu njëkk bi dafa wax ni yàlla du nangu julli koo xam ne dafa tojle lu dul de hatta yatawadda ba mu jàpp ku tojle daal maanaam mu dem tuur ndox wala mu bàyyi ngelaw wala mu dem gànnuwaay maanaam mu dem gannaaw kër wala mu amee sobe julleem du wér lu dul dafa jàpp xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee am na beneen riwaaya bu wax ne laa tuqbalu salaata bi gayri tahuur yàlla du nangu julli ku amul njàpp mu ngoog wa an Usmaan radiyallahu anhu anna rasulullah salla jëlee nañ si Seydina Usmaan yal na yàlla gërëm ko nee na qaala sallallahu alayhi wa sallam yoon nee na man tawaddaa fa ahsana al wudu xarajat xataayaahu min jasadihi xataa taxruja min taxti azhaarihi jël na Seydina Usmaan muy saaba yonent bi nga xam ne moom moo takkoon ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa takk kenn ki mu gaañu yonent bi mayaat ko keneen ki moom moo tax ñu ne Usmaan zu nuurayn nee na képp ku jàpp mu rafetal njàpp ma
bakkaare mi day génn ci yaramam ba mu nekk ci suufu weyi suufu weyam weyi kon jàpp am na solo lool wa qaala rasulullah sallallahu yonent bi neen iza jalasa bayna shu'aabi al arba summa jahadaha faqad wajaba al ghusl nee na képp ku nekk ak soxnaam seen ñaari tànk yi jaxasoo maanaam ngeen jaxasoo ngeen jaxasoo ay yaram ngeen raayante ngeen def yu mel noonu daal nga am ci bànneex lool nee na war na ci yow nga dem sangu ji janaaba mu ngoog waaye loolu li mu tekki rek mooy képp ku jaxasoo soxnaam rek war na dem sangu ji janaaba ndax buntu bi ñaar yooyu la indi woon jàpp ak sangu janaaba ku jaxasoo soxnaam daal wa ala kulli halin na dem sangu ji janaaba axrajahu abu buxaari axrajahu buxaari wa muslim wa zaada muslim nee na dolli na ci beneen riwaaya bi wa in lam yunzal donte daanuwul moom daal donte sëy naag soxnaam ba sonn jóg war na dem sangu ji mu ne nag donte daanuwul war naa sangu mu ngo kon buntu ba foofu la jeexee beneen bi mooy wujubul jumaa war gi jumaa war ci jullit qaala tabaraka wa taala yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lissalaati min yawmi jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla te gëm gi wér lool nee na bu ñu wooteetee maanaam bu ñu noddatee nodd bu njëkk wala nodd jumaa rek na ngeen dem julli ji jumaa min yawmi jumaa kon fasaw ila zikrillahi dem leen ngeen dem ci jullikaay ba ngeen bàyyi mbiru njaay ak njënd ndax ñoom dañ ko doon def arab yi moo tax yàlla waxoon loolu wàccee woon saar boobu ñuy wax sourate jumaa na ngeen bàyyi njënd ak njaay zalikum xayrun lakum loolu de moo gën ci yéen in kuntum taalamun su fekkee xam ngeen ne kay looloo gën na ngeen ko defi te ngeen am ci tiyaaba suratu jumaa la aaya boobu ñëw wa an abi hurayrata radiyallahu anhu jëlee nañ ci abi hurayrata nee na sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dégg naa si yoon sallallahu alayhi wasallam nee na yaqulu ala awadil minbarihi la yantahiyanna aqwamun an wadi'ihimu nee na wallahi yonente bi dafa taxaw ci kaw minbar bi nee na ci juma nee na maa ngi giiñ wallahi dana bàyyi ay nit bàyyi gi ñuy bàyyi dana maanaam dana terewu bàyyi gi ñuy bàyyi nit ñi bàyyi gi ñuy bàyyi jumaati ay juma aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim wala yàlla dana kaste seen xol yi dana ko mëdd kaste ko tëj ko summa la yakunanna min al ghafilin danañu mujj nekk ci ñoo xam ne dañoo sàggan ci wàll jaamu yàlla maanaam yonent bi dafa taxaw ci kaw minbar muy xutba nee na wallahi gii ñaa ci ne nit yi ñenn ñi danañu bàyyi danay terewoo bàyyi gi ñuy bàyyi dem ay juma xam nga ñoo xam duñ dem juma mu ne danañu bàyyi loolu wala yàlla dana kasta seen xol yi ba mujj bi ñoom dañuy nekk ñu sàggan ci wàllu jaamu yàlla rawahu muslim wa nasaayi wa ahmad ñoo solo hadis boobu wa an ibnu abbas radiallahu anhu jële nañ si ibnu abbas ani nabi sallallahu alayhi wasallam nee na mu jële si wala si yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na wala man taraka jumaa min gayri daruratin kutiba munafiqan fi kitabin la yumha wala yubaddal rawahu shafaa'i yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bàyyi dem juma te amul benn ngant nee na kooku dañ koy bind ci registre mooy moom naafeq la boo xamante ne bi bind boobu ñu ko fi bind kenn du ko effacer kenn na du ko remplacer loolu lañ fay bind ne moom naafeq la rawahu shafaa'i moo xaalis solo xaalis boobu wa an abi jaadi ad-damri radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci kii nee na yonent bi nee na qaala man taraka salaasa jumaa nee na képp ku bàyyi ñetti juma tahawunan biha ngir rek doy dal juma tabaa allahu ala qalbihi yàlla kaste xolam ba lu baax dootu ci dugg képp ku bàyyi ñetti juma yu tegaloo daal te amul benn ngànt yàlla day kaste xolam ba mbaax dootu ci dugg axrajahu ashabu sunan wal hakim ñoom ñoo solo hadis boobu wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man kaana yumin billahi wal yawmil axir képp ku gëm yàlla gëm bés penc fa alayhi juma war na ci moom mu dem juma illa imraatan lu dul jigéen tu dem juma aw musaafiran wala ku tukki aw abdan aw maridan wala jaam wala ku feebar ñeent ñi daal ñoo dul jóg dem juma jigéen ku tukki jaam wala ku feebar axrajahu daaraqutni wa bayhaqi ñoom ñoo solo hadis boobu wa an ibnu abbas radiallahu anhu jëlee nañ si ibnu abbas yal na yàlla gërëm leen su'ila an rajulin laajoon nañu wëlis benn góor laaj yonente bi ñu ne ko yasuumu nahaar wa yaqumu layl kii de dafay taxaw bëccëg bi di woor rek
guddi gi muy julli waaye wala yashhadul jamaa wal jumaa kenn du ko gis ci mbooloo yi kenn du ko gis jumaa fa yaqulu haada min ahli naar yonent bi ne kooku waa safara la kooku ci waa safara la bokk allahu akbar rawahu tirmisi moo solo wa fi hadis am na ci beneen hadis man taraka jumaatin salaasa képp ku bàyyi ñetti jumaa min xayri uzrin amul benn ngant faqad rama islam wara zahri kooku sànni na lislaamam ci gannaawam allahu akbar yal nañ si yàlla boole musal incha allah yal na yàlla may dégg ak topp ba suba jàmm ñu ñëw ci annahyu an tarki salaati fi jamaa ma qudra tere gi ñu tere nit ki di bàyyi julli ji ci mbooloo yi maanaam ci jàkk ya ànd ak mu àttan ko te mën ko te amul benn ngànt salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh